الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الحمد لله أولا وآخرا الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خير الأولين والآخرين kon ginnaaw bu nu sant yàlla mi nu may ñu teewaat ci barab bi ci néegu yàlla bi ngir di jéem a laayinte biir ak yéen ci li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wàcce na ko mu di alquran sunu kem kàttan ci sukkandiku ci tafsir yi nga xam ne yu ñu sukkandiku la ci biir lislaam tey ñi ngi war a tàmbalee ci laa junaha alaykum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhun insha allahu taala a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون صدق الله العظيم tey ba léegi génn guñ atte yi nga xam ne mi ngi aju woon ci wàllu jigéen ca la aju ca wàllu denc gaag te ca war a sàmmonteel la aju ci wàllu pasema tey nag sunu borom subhanahu wa taala dafa am atte bu rafet bu mu nu indil suñ digganteeg suni soxna mooy dafa daganal moom yàlla ñu fase jigéen gannaaw boo xamee ne fas nañ ko maanaam jigéen ji ñëw nañ fii fasal nañ la jigéen ji moo xam fu ñu la ko mën a fasale moo xam ci jàkkale la ko fasale moo xam feneen fu ñu la ko mën a fasale du ca sart fasal nañ la ko yow jigéen ji wala jigéen ji fasal nañ la góor gi wala yow góor gi fasal nañ la jigéen ji suñu boroom daganal na nga fase ko te fekk na sax booba dañ la koo may ba pare rek
duxul sax jotugu to am maanaam jotugoo sëy ak moom loolu moom la Ibnu Abbas wax. Xasanul Basri itam wax na ne almasu ci barab bi mooy an nikaax soo xamee ne daal fasal nañ la jigéen ji ma ba takkal la ko ba pare su fekkee ne amoo ci xememteef doonte sax booba wéet nga wala wéetoo qabla duxooli biha njëkk ngay wéet ci moom nga daal di koy fase loolu am nga ci droit bal de dagan na sax nga fase jigéen ji qabla duxooli biha wal fardi laha mën naa am bi nga koy fase sax fekk ne booba jotugoo sëy ak moom waaye jotugoo wax ne nangam laa koy jox ndegam takk ga dafa nekkoon maanaam nikaax bi ñuy wax nikaaxu tafwid ndax nikaaxu tafwid mooy sëy boo xam ne yow góor gi waxoo ne nangam laa koy jox loolu moo ëpp ci sunu sëy yi nga xam ne mooy am Sénégal ci can gi kenn du wax ne nangam lañ koy maanaam ko dañ ko tafwid doon rek xam nañ la daal moom balaa góor gi sañu sëy ak moom faaw dana ko tuddal nangam waaye dañ ko tafwid doon kon dagan na yow ci góor gi nga fase ndaw si te fekk booba duxul amagut booba alfardu maanaam kenn tëleegul ñaata nga koy jox su fekkee ne sëy ba dafa nekkoon mu fawda donte sax loolu dana metti ci ndaw si lool ci xolam moo tax suñu borom subhanahu wa taala am lu mu digle su fekkee ne dañoo maye jigéen ñu may la ko ba mu am yaakaar bu baax jàpp ne maanaam borom këram ngay doon am luñ la ci wax ci loo xam ne xëy na du luñ mën a àndaaleel nga daal di koy bàyyi fekk duxul amagut fekk itam ba njëkk nga di ko wax ne ko nangam laa lay jox donte xam nañ ne loolu am na fu mu mettee ci xolub jigéen ji waaye itam maye nañ ko ndax bu fekkoon ne kuñ xas mayi rek jeex na ba addinay tukki loo ja gis loo neex ak loo naqari lépp teewut da nga koy muñ rek loolu day metti moo tax suñu borom subhanahu wa taala yëg gi mu yëg ne loolu dana naqari jigéen ji wala inkisaar lay doon li qalbiha moo tax mu digle nañ ko def li ñuy tuddee al imtaa mooy loolu yi nga xam ne moo jot a faat ci moom mooy demoon nañ ba yaakaar ne yaayu doon borom këram yàlla def loolu sottiwut am nañ luñ bëgg nga jox ko loo xam ne borom kër bi moo koy jox ngir dalale ko wala nampe ko xolam ba mu gën a ganu wala sax maa ngi woolu ab taxi fële ca hôpital ba ñu indil ma ko mu taxaw fii ma génn ne ko fi ma waroon a dem day woo nañ ma léegi ne ma jarutu ko te moom jóge na hôpital ba taxaw ci bunt bi yaakaar ne lan danaa dem kon boo bëggee lu gën a rafet da ngay génne weccet nga ne ko diggante bii nga dox ba agsi fii kat nga jéggal ma bu baax bëggoon na maa dem waaye yàlla ko dogalut kon nag jëlal lii nga yóbbaale ko loola mooy tax li muy yëg ci xolam bu dee wàññeeku te am loo ko jox su doon wàññeeku te joxoo ko dara ñoom ñaar duñ bokk ay taxawaay loolu moo tax jigéen ji biñ la ko mayee ñu fas ko ci jàkka ji ba mu ko mu gis ne ko man de maye nañ waaw ne ko kumba dañ laa may mu ne waaw may nañ woon nis tuuti borom kër ba ne doyal na sëkk jeex na loolu daa metti alquran wax ne loolu kum dal itam na nga am loo jël bu fekkoon ne jotoon ngaa xotti ay tiisi sax bul ko téye yónnee ko benn yoon su la fekkoon nga am loo ko wutaloon loolu jërul nga di ko téye naan ba ma amaat beneen déedéet di jox ko waaye nag mi ngi aju ci kemtulaay kiy joxe rek jëkkër ji moo tax suñu borom ne nañ ci sàmmonteeg jëkkër ji ci boppam ni mu amee ak ni mu ñàkk amee su dee daal borom xaalis la bu mag jotoon na am yu mu préparé woon yoo xam ne ndaw see taxoon yooyu su ko joxee du ko wàññi dara mën na ko jox su dee nag su ko joxee mën naa am ñaareelu soxna bi muy am dana am jafe-jafe kon subaa na seet la dina mu jaxal loolu suñ borom subhanahu wa taala moom la wax ci saar bi wala moom la wax ci aaya bi ñu nekk moo tax ala al musii qadruhu wa ala al muqtiri qadruhu ibnu abbas nee na mutaatu talaq alaahu mooy alxaadim jox ko ab surga mu yóbbaale moo ci gën a kawe mutaa ndaw si nga jox ko xaadim mu yóbbaale masalan sax ba doon suñ jamono ji tey ñëw na ca kër ga maa nga réew ma may nañ ma ko bañ na mi ngi ci kër gi ma ne baax na de defe naa duñ mën a def
kooku dafa yell ci man su fekkee ne amoon naa benn doom bu nekkoon ci kër ga koo xam ne tolloon na ci wàllu yaru wala ku ñu war a joxe ci barab buy dem ma jox ko ne ko boo demee nga yaraaleel ma ko bu ko li ko kooku nga xam ne moo ko bëggoon a yor te yàlla dogalu ko maanaam loolu mooy mutaa mooy mu yëg ci tuuti bànneex ci li nga xam ne moom moo ko dal loolu day dal ci misaal naa ko léegi ci misaal moo xam ne di defe naa xayi la waaye itam boo yenn koloo borom kees goo xam ne si daa diis gann mu yenu ko maanaam di wër kum jaay dégg nga ne ko am nga nangam mu yenneeku ne la am naa nangam nga dem ba waaj jënd am ko ne taxaw ne la xanaa yow jëndoo nangam nga ne mu ne mi ngi jeexu guddi mi ngi nekk bi jeexugul dara jeexu ko ci de nga ne ko suñu bay boo nga yenu ta dem loolu day métti kon ni ngay def mooy la nga ko naroon jënd ndegam du la wàññi dara kat laa wax yëkkati nga jox ko tax nga baal ma lu ko may day dem di xund ni ngay waxee metti na lool borom bi nee na laa junaaha aleykum amu leen benn bàkkaar in talaqtumu nisaa bu ngeen fasee jigéen ñi maalam tamassuhunna feek laalu leen jigéen ñi feek jimaa amut feek sëy ak ñoom alquran dafa mën a joxe ay teggin xam nga mënoon naa wax maalam tujaamiuhunna waaye du ko wax kenn du jaar ci ab digg suñu borom moo ne njëkk jàngal ne kenn du jaar ci ab digg waaye rek feek sëyagu leen ak ñoom maalam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida maanaam walam tafridu lahunna farida te fekk sax booba maanaam jëlu leen nangam ne moom ngi jëlu leen décision ci ne da ngeen leen jox nangam loolu lépp dara amu ko ci yow ndaw si sëyagoo ak moom jëloo woon décision ci ne naa ko jox nangam itam maanaam aw tafridu lahunna farida maanaam walam tafridu lahunna farida kon lan lañ la digal wa matti'uhun na ngeen leen yóbbulul nañ am lu ñu yóbbaale seen kër su ko defee alal muusi kenn ku ne ki nga xam ne muusi la ku yàlla yaatal wërsëgam la qadaruhu kemtulaayal kàttanam wa alal muqtir ki yàlla néewal wërsëgam itam qadaruhu kemtulaayal kàttanam ca la nga xam ne moom la mën a jël jox ko ndaw si neewoon naa ne Ibnu Abbas dafa wax ne mutaatu talaaq li ci gën a kawe mooy ab surga li ci gën a suufe mooy xaalis buñ koy jox waaye la gën a suufe loolu mooy koddaay loo xam ne danga ko jox ma di ko yóbbaale en tout cas ulama yi wute nañ ci lan lañ war a jox ndaw si ci fànn googu ndax suñu borom da koo taqdirut moo tax Ibnu Sirin wax ne wala Ayyub ibnu Sirin dafa wax ne kaana yumatta'u bil xaadim aw bin nafaqa aw bil kiswa amoon na jamono benn nga jox ko surga wala am loo ko jox lu ko mën a dundal wala nga wodd ko wax nañ ne Xasan ibnu Ali bu masaan fase jigéen ci nii ma waxee daana ko yóbbulul lu ma ci junni ci ay alaaf junni ci ay maanaam fukki junni ci jamono booba dana kon ab xaalis lay doon Abu Xanifa nag nee na saa boo xamee ne jëkkër ji ak jabar ji dañuy xëccoo ci miqdaarul mutaa kii naan ko comme que fase nga ma gënoo maa xam alquran nee na wa matti'uhunna na ngeen leen jox dara ñu yóbbaale gënoo maa xam alquran waaja yëkkati maanaam ñaar fukki junni jox ko mu ne ko déedéet lii tuuti na xam nga tanaasu day daal di am loo xam ne suñu borom taqdiru ko moom nee na maanaam en tout cas yàlla taqdiru ko waaye xam naa ne lii moom jaaru ci moom loolu la wax su boobaa Abu Xanifa nee na wajaba laha alayhi nisfu mahri misliha li nga xam ne moom la ñu war a jox ndaw si ci jamono boobu góor gi war ko jox mooy nisfu mahri misliha ku mel ne ndaw si liñ ko war a jox ci ak can loolu nga ko war a jox loolu la Abu Xanifa wax Shafii loolu la wax itam ci madhabam jadid ndax Shafii comme ni ñu ko xamee am na ñaari madhab qadim ak jadid nee na laa yujbaru azawju ala qadrin maalum illa ala aqalla ma yaqa'u alayhi ismu almut'a wa ahabbu dhalika ilayya anni astaxsinu 30 dirhaman nee na man jàpp naa ne kenn warut a forcé jëkkër ji naan ko da ngay joxe quantité sangam wala lim sangam déedéet kamiya sangam déedéet li ma gis daal mooy loo xam ne ismul mut'a suñ ci joyaloon turu mut'a mu mën a nekk loolu man jàpp naa ne war nañ ko mën a jox ndaw si daal ne man li ma gënal sax wala li ma gën a rafetlu mooy salaatiina ci ay dirham maanaam fanweeri ci ay dërëm ca jamono booba defe naa léegi dana nekk xaalis boo xamante bu xonq curuloo niñ koy waxee dégg nga maanaam mooy xaalis lay doon daal léegi nag ulama yi wuute nañ ak wuute gu metti am na lan moo wuute mooy hal tajibu al mut'atu li kulli mutallaqa est ce que képp ku ñu fase rek dañ laa war a jox li ñuy wax ndàmpaay
dañ laa war a jox mutaa est ce que kuñ fase ku ne dañ la ko war a def aw innama tajibu almutaa li gayri almadxuli biha allati lam yufrad laha wala ki ñu jox mutaa mooy ndaw si nga xam ne kenn sëyutoon ak moom maanaam jëkkër ji maanaam rapport amul seen diggante sëy amul seen diggante amu fi te itam amul décision bu jëkkër ji jëloon ci ne danaa la ko jox kooku mooy ki nga xam dañ ko war a jox mutaa ay aqwal moo ci nekk wax bu njëkk bi mooy tajibul mutaatu li kulli mutallaqa képp kuñ fase dañ laa war a jox li ñuy wax mutaa kum mën a doon ñu ne lu taxu ñu ne suñ boroom wax ji mu wax ne walil mutallaqaati mataaun bil maarufi xaqan ala al muttaqin loolu dafa ñëw ci ak umum mooy dafa yaatu am mooy baat boo xam ne dafa yaatu dugal lu bëree bëri masalan su ma nee ni ay su ma nee nit rek nit ñëpp ciy dugg kenn mënta wax ne mën nañu wax bàyyi ko ca def ci arab dafa am ay baat yoo xam ne noonu la ñu mel léegi suñu borom bi muy wax ne ñiñ fase war nañ leen a def jox li ñuy wax mata war nañ leen a wutal mata da ko indee ci siixa buy wane maanaam ak umum moo tax képp kuñ fase moom pour ñoom daa war ñu wutal ko li nga xam ne mooy mutaa ak beneen barab boo xam ne mën nañ cee sukkandiku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom neewoon na ko waxal sa soxna yi ne leen su fekkee ne yéen addina dong ngeen bëgg ak taarub addina dong xam nga dafa am jigéen ñoo xam ne te loolu rek moom la ñuy sëyee ngir yàlla taxul ñuy sëy de kër gu jekk gi maanaam fi ñu dëkk li ñuy sol xam ne dafa am ay façon nit yoo xam ne du taagi ne li tax ñu ànd ak seeni borom kër mooy sëy ngir yàlla waaye sëy lañuy def pour taarub addina ak seeti naa diw sàngam fekk naa lalam ba nii la mel naa la mel kër ga mu dëkkee nii la mel naa la mel loola am na ñoo xam ne ci noonu la ñuy sëyee soo xëyoon yow jëkkër ji jeexal tàkk ñu bàyyi la dem seen yoon loolu nag dafa am ñoo xam ne bi leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoree ñu di ko sonal ci ay laaj comme ni ko jigéen ñi defee def ma lii sama ndey la gélee lii lañ ko war a def nanga mënta ñàkk ñu bëgg a sonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne leen nekk déet yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajik waxal ma sa soxna yi ne leen in kuntunna turidna alxayata dunya wa zinataha su fekkee ne yéen addina gi dong moo leen soxla taaruf addina bi dong moo leen soxla kaay leen fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila kaay leen ñu teqali ko du ma leen bàyyi ngeen dem nag mais kenn ku ne danaa la jox dara xam nga ñooñu yàlla naan ko wax leen ñu ñëw nga yóbbulul leen fekkoon na mu sëy ak ñoom fekkoon na mu taqdiiral leen mu tafriidal leen farada lahunna kon mooy wane ne maanaa aaya bi dafa war a nekk am dafa war a nekk am maanaam képp kuñ fase rek moo xam wéetoon nañ ci moom farataaloon ko wala wéetuñ ci moom farataal ko lu ci mën a xew dañ ko war a jox li ñuy wax mutaa aaya bi wane ne dafay tegtale ak généralisé mooy mutallaqaat jooju ñu wax beneen bi ci des maanaam mooy qul li azwajika wa bana qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata dunya jooju loolu mooy waxu Saïd ibnu Jubayr mooy waxu alxasan albasri mooy waxu itam benn ci waxi Shafii am nañu ne sax mooy aljadidu saxiix waxu ñaareel bi kon loolu mooy wax bu njëkk bi waxu ñaareel bi mooy tajibu lil mutallaqa ida tulliqat qabla al masis wa in kaanat mafrudan laha képp kuñ fase te biñ lay fase ki la fase sëyut ak yow rek rapport amul sa diggante ak moom rek kooku dañ ko war a jox donte sax jëkkër ji wutaloon na ko lu mu koy jox neewoon na ko nangam laa lay jox donte fardu amoon na waaye moom gannaaw bañ koy fase rek sëy amul seen diggante moo góor gi kooku dañ ko war a jox mutaa ñu def ngeen baasewu ñu ne suñu borom ne moo ne yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumu almuminat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taataduunaha fa matticuhunna wa sarrixuhunna sarahan jamila yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla bu ngeen takkatee aw jigéen ginnaaw bi ngeen fase leen te fekk ne booba sëy amul seen diggante ak ñoom kon jigéen ñooñu moom duñ jàpp idda lool leneen na tax ñoo jóg fii waaye na ngeen leen jox li nga xam ne mooy mutaa fa matticuhunna kon loolu li ñu ciy déggee mooy lan mooy foofu gis nañ ne kuñ fasee ngi foofu koo xam ne dañ ñoo digal ñu jox ko mutaa te fekk sax fardu amu fi woon dégg nga kon képp kuñ fase rek te sëy amutoon sa digganteeg wala sëy amutoon digganteem ak jëkkër ji dañ ko war a jox mutaa donte sax fardu amu fi woon comme ni ñu ko gisee ci ay boobu
wax nañ ne loolu Shu'ba moom la wax jëlee ko ci Qataada ak Sa'id ibn al-Musayyib am ñu ne déedéet aaya boobu nekk al ahzab aaya bii ñëw nii ñu nekk nii moom moo ko folli day wane na aaya ba nekk al ahzab aaya bii moo ko folli ci ne maanaa jox gi nga koy jox mutaa moom ndaw si na fekkoon booba muy koo xam ne si maanaa da nga koo da fekkoon mbaa duma juum ci li may wax xam nga aaya bi fi li ñu nekk nii fi mu toll nii mooy bu ngeen fasee jigéen ñi te ak sëy amut seen diggante ak ñoom te itam fekk nag amul leen lu ngeen leen fardul foofu lañ nekk ci aaya bi di wax wa mati'una ala al musi qadruhu waxu ñaareel bi mooy ñoom dañoo wax ne képp kuñ fase rek dañ laa war a defal li ñuy wax mutaa su fekkee ne biñ lay fase boobu daf fekk sëy amut seen diggante donte sax dafa nekkoon mafruudan laha ok donte dafa nekkoon sax mafruudan laha donte sax am na lu ñu ko fardooloon waaw ndaxte xam nañ ne fii borom bi wax ne bu ngeen takkee jigéen ñi ginnaaw bi ngeen fase ren xam nga ne kooku fardooloon la nañ ko ndax am luñ ko fardo ndax même ni kaa xu tafit sa ñëw sëy ak ndaw si te fardooloo ko dara gannaaw xas nga ko takk ba noppi di ko fase day war ne kooku fardo amoon na maanaam ànd ak loolu lépp teewul ñu digle ñu tam teew ko defe naa li ma wax war naa leer foofu waaw xam nga daa wax ne bu ngeen takkee jigéen ñi ginnaaw bi ngeen fase leen xam nga kiñ takk ba pare moom xam nga ne kooku fardul lañ ko maanaam dégg nga ndax fase summa idaa nakaxtumul mu'minaat summa talaqtum summa day wane taraax yi day wane ak taraax yi maanaam summa talaqtum woon na kon su boobaa ñooñ duñ jàpp ne waaye na ngeen leen jox li ñuy wax mutaa wax nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Buxaari ni mu ko nettali ci saxiixam jëlee ci Sahl ibnu Saad ak Usayd takk na benn jigéen bu ñuy wax Umayma bint Shurahbil yonente sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee ci néegam tàllal loxoom jëmee ko ci moom mel ne dafa xaw a am lu mu yëg ci mel ne daal ak karaaxa daf ko xawut a bëgg dara mu daal di digal Aba Usayd ne ko waajalal ma ko te joxal ma ko ñaari yére dégg nga loolu day wane ne maanaa kenn ngi noonu koo xam ne biñ koy bàyyi sëy amut ci diggante bi ànd ak loolu lépp ñu def li ñuy wax tamtiya kon képp ku ñu fase rek waxu ñaareel bi képp ku ñu fase daa war bu fekkee ne dañ koo fase njëkk ngay sëy ak moom daa war maanaa nga jox ko li ñuy wax mutaa donte sax nekkoon na mafruudan laha waxu ñetteel bi mooy al mutaa innama tajibu lil mutallaqa ida lam yudxal biha wa lam yufrad laha mutaa mi ngi war ci ki nga xam ne da nga koo fase su fekkee ne wéetagoo ci moom te farataaloo ko loolu moom li ko waralee ak waxu ñaareel bi moom dane wa in kaana mafruudan laha donte dañ koo farataal sax kii nag ne day fekk booba kenn farataalu ci moom dara kooku la ñuy defal li ñuy wax mutaa su fekkee ne fa in kaana qad daxala biha su fekkee ne jëkkër ji daa wéet ci moom kon li war ci jëkkër ji mooy mu jox ko mahru misliha su fekkee ne maanaa dafa ne mu fawwada xam ne leeraluñu woon can gi ñaata lay doon su fekkee ne da koo farataaloon fase ko qabla duxul kon day war ci moom mu jox ko genn wàllu can ga su fekkee ne farataaloon na ko téeméeri ji ni masalan fase ko te duxul amagut kon genn wàll la koy jox te loolu su fekkee ne jot naa wéet ci moom nag kon istaqarral jamii lépp la koy jox loolu mooy li nga xam ne sax aay bi moom la dëppool ndax kon su boobaa day wane ne kenn du ko jox mutaa ndaxte bu fekkee ne da nga ko farataal moom ndaw si da nga farataal ci moom dara daal di koy fase njëkk ngay duxul njëkk wéet di am waaye farataal nañ ko dara kooku alxuraan daa wax ne na ngeen ko jox genn wàll ga genn wàll googu ñu koy jox mën nañ ko jox mën na bul ba di ko joxaat mutaa kon metti si su fekkee ne wéet nañ ci moom ñu jox ko lépp même buñ ko fasee du jar ñu koy def mutaa loolu mooy li nga xam ne moo dëppoo ak aaya bi maanaa ci ala wujubi mutiha su fekkee ne kenn farataalu ko te kenn wéetagut ci moom suñ ko fasee kooku dañ ko war a jox mutaa loolu mooy wax ibnu Umar ak Mujahid teewul nag am na ci borom xam ne ñoo xam ne sopp nañ li kulli mutallaqa képp ku ñu fase rek sopp nañ nga defal ko li ñuy wax mutaa ba mu des nag ki nga xam ne mu fawwada la woon maanaa farataala woon ci moom dara te nga teqali ko moom qabla duxul kooku moom dinañ koo settee képp kuñ fase ko bukk te kooku rek dañoo sopp ci yow nga defal ko li ñuy wax mutaa Ibnu Kasir nag nee na hada laysa bi mankur ndax sax ci la ñuy aj ayatu taxyir bi nga xam ne moo nekk ci suratul ahzab mooy in kuntunna turidna alxayatna wa zinataha fa ta'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila
kon ulama yi am nañu ne sopp nañ ko ci képp kuñ fase ku bokkut ak koo xam ne tey dañ ko am luñ ko maanaa mu fawada la woon maanaam waxuñu ko ne ko nangam lañ lay jox te ñu teqale ko moom ñëkk du xool ma tax suñu borom subhanahu wa taala teg ci ne alal musimi qadruhu wa alal muqdiri qadruhu mataan mbir mu muy ab yubal bil ma'ruf nga xam ne ci njëkk la tegu ak mbaax xaqan ba noppi nekk xaqa alal muhsinin ñi nga xam ne ñooy ñi defal ñi nga xam ne mooy muhsinin ñi nga xam ne ñooy defkatu lu rafet yi am na it ulama yi ñoo xam ne te settewuñ ci dara dañ ne innaha mustahabatun mutlaqan sopp nañ ko mutlaqan sopp maanaam amuñ ci koo xam ne dañ ko cay tënk wala kuñ ci tënkul ndax xaqan alal muhsinin mooy wane ne kenn ku ne bëgg naa nekk muhsin nit ku ne bëgg naa nekk muhsin moo tax kon ñëpp lañ ko sopp kon loolu moo aju ci aaya boobu ñu nekkoon léegi nag mu des su fekkee ne dañ leen a fase njëkku ñuy sëy ak ñoom waaye booba fekk na ñu am luñ leen farataaloon ba ne dañ leen koy jox wa in tallaqtumuhunna ñoom jigéen ñi mu ngeen leen fase min qabli an tamassuhunna ñëkk ngeen di sëy ak ñoom waaye nag wa qad faratum te mbir moom farataaloon ngeen la hunna farida am na lu ngeen waxoon ne da ngeen leen ko jox kon loola moom fa nisfu ma faradtum genn wàllug la ngeen leen fardu woon da ngeen leen koy jox bu dee téeméeri junni la woon jox ko juróom fukki junni yi bu fekkee ne téeméeri junni la danga koy jox juróom fukki junni yi ndegam fase nga ko te fekk maanaam boobu ak sëy amagut sa diggante waaye nag dangaa waxoon ne danaa ko jox nangam nga xam ne nekkutoon mu fawda moom ndaw si waaye dañoo leeraloon farida ba kon su boobaa genn wàll ga da koy daal di am loolu defe naa ñun ñëpp jàng nañ ko ci fiqh yi maanaam aaya bii nag mooy gën a wane sax ne li ñuy wax mutaa maanaa ñi ngi koy jagleel aaya bu njëkk bi ki ñu koy defal mooy ki nga xam ne dañ koo fase njëkk ak sëy di am ak njëkk fardu di am aaya bii moom moo koy wane ndax borom bi subhanahu wa taala genn wàllu kenn gu ñu farataal la digal jëkkër ji mu joxe ko qabla duxul su fekkoon ne leneen am na fa lu ñu war a joxe lu mel ne mutaa kon subaa dana ko leeral rawatina nag mu lënkale koog li nga xam ne si moo jàlloon ci ginnaaw aaya bi nga xam ne moo ko jiitu woon wa tashtiru sadaq wal xaalatu hadihi amrun mujmaun alayhi bayna al ulama la xilaaf baynahum fi dalik loolu ibnu kasir moo ko wax nee na can gi ci boppam waaleykum salaam can gi ci boppam ñu séddale ko te fekk mbir mi nii la demee nii nga xam ne da nga koo fase moom ndaw si njëkk ak sëy di am sa digganteeg moom te fekk fardu woon nga ko nangam can gi niñ koy séddalee loolu mbir la moo xam ne borom xam yëpp dañ cee dëpp ak wuute amul seen diggante en tout cas mata kaana qad samma laha sadaqan saa boo xam ne tuddaloon nga ne ko nag danaa la jox nangam masalan téeméeri junni waxoon nga ko naa la ko jox nga teexle ko moom njëkk ngay dugg ngay wér ci moom kon subaa day war ci yow nga jox ko genn wàll gi muy juróom fukki junni yi waaye nag ibnu kasir teg na ci ne illa anna inda salaasa an yajiba jamiu sadaq ida xala biha alzawju wa in lam yadxul biha wa madhabu alshafii fi lqadim nee nañ jëkkër ji saa boo xamee ne nekk na moom ndaw si ci am néeg bañ tëj ko ba pare ba wàcce rideau ya ba pare doonte foofa ak duxul amu fa itam teewul can gépp la ko jox inda salaasa loolu madhabu shafii la fi lqadim loolu la xulafaa rashidun itam atte loolu la ñu atte waaye nag shafii daa wax ne ci sanad boo xam ne mi ngi ko jëlee ci ibnu abbas mu ne waa joo xam ne dafa takk jigéen fa yaxlu biha wala yamassuha suma yutalliquha laysa laha illa nisfu sadaq koo xam ne dañ koo may jigéen mu wéet ak moom ci barab ñoom ñaar rek ñu nekk fa te sëy amul seen diggante ginnaaw bi mu fase ko kooku moom pour moom gis-gisam mooy genn wàllu can lañ koy jox ndax suñu borom daa wax ne wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum Shafii nee na man loolu laay wax su ko defee ne nga dégg ci ne kon ñett ñi ci des waxuñu loolu mooy wéet bu amee ñu wàcc ay rido donte sëy am naag bu amul lépp dañ ko jox li nga xam ne si maanaa mooy can gi lépp ko jox can gi lépp te Shafii loolu moo wax itam boo ko xoolee mooy zahirul kitab waaye nag sanad bi nga xam ne moom la Shafii tegtaloo da ci am ku ci nekk ñu wax Lays ibn Abi Sulaym kooku gayru muxtajin bihi waaye teewul ànd ak loolu lépp xadis bi nett liwaan nañ ko ibnu abi talha nett leen ko jëlee ci ibnu abbas kon loolu day mel ne day dëgëral waxu Shafii boobu illa an yaafuuna lu dul ne dañoo baale illa an yaafuuna lu dul ne dañoo jéggale ñoom jigéen ñi ñu ne ko yow day wàcc nañ la mu ne waaye nee woon na ma dana ma jox juróom téeméeri junni ñu ne ko waaye doo mën a jot ci lépp de juróom fukki junni yi ja ngay mën a jot mu ne man baal naa ko
même juróom fukki junni yooyu nga xam ne sama àq la maa ko moom jégal naa ko kon su boobaa jëkkër ji dara du ko war bu fa bàyyi ba jaaraat ci ginnaaw naa ko waaye yow bu la jéggalee nag indi juróom fukki junni nga naan fa lan su ko waxee itam du tax mu jox ko de illa yaafun lu dul ne dañoo jéggale amma wajaba laha ala zawjiha fala yajibu laha alayhi shay bu dee na ko dem a digal rek ne ko demal ñu jàngal la alquran dëgg-dëgg nga xam ne man dara waruma fi mu toll nii illa yaafuna la ñu wax dégg nga illa an yaafuun ibnu abbas nee na mooy illa an taafuwa as-sayyibu fa tadaa xaqaha lu dul ne sayib mooy koo xam ne jeeg la masalan ak sëy am na mas naa am ak bikaaram daal ak ndawam dañ na daal ku mel noonu bu jégalee dees dana mën naa bàyyi àqam maana illa an yaafuuna nag wax bu shaatu wax bu jat pourquoi illa an yaafuuna yéen ñi jàng naxu dëgguñu noonu gi te an dugg ci joxanday na son illa an yaafuun ndeef ngeen lijjanti ko ci biir téere yi waxoon nañu afaalul xamsa lépp la ci bokk fa in lam tafaalu walan tafaalu dañoo dagg noonu ko waaye fii ne illa an yaafuuna la ñu wax waaw su ko defee buñu ne ñu jëm ko ngeen xool ko ba xam lan moo ko waral lu leer la loo xam ne fii borom téere yi leeral nañ ko bu baax a baax waaye xëy na ixtibaar lay doon bi nisbati lil mubtadi aw yaafu alladi bi yadihi uqdatu nikaax wala sax mu baale kan mooy baale ki nga xam ne ci loxoom la nekkoon uqdatu nikaax pas-pasu sëy bi ci moom la nekkoon pas-pasu sëy bi nag li gën a wóor mooy pas-pasu sëy bi ci kim nekkoon mooy ki nga xam ne moo mën a wéyal sëy bi mu wéy mu ñàkk koo wéyal du wéy mooy jëkkër ji dégg nga benn daal ndaw si baale wala même góor gi sax ñu bëgg koo séddale mu far joxe lépp loolu itam bu ko neexee mu bàyyi àq ñoom ñaar ñëpp ku kum ci neex nga bàyyi sa àq kon jëkkër ji duma ci yàggal wax naa ne mooy alladi bi yadihi uqdatu nikaax donte yeneen wax mi ngi ci waaye te wax jooju ci lay jàpp maanaam li nga xam ne boroom xam-xam yi tudd nañ ko fii damay bëgg kenn ku ci ne nga delluwaat ci ak waroo am na ci diggante ndax mooy jëkkër ji wala mooy ki nga xam ne mooy kiilif ndaw si ndax mooy kiilif ndaw si li gën a wóor bu dee ci mazhabu abi xanifa ak thawri ak awzaa'i moom la ibnu jarir tànn mooy nekk jadid ci qawlu shafii itam mooy ñoom jëkkër ji lay si jublu lan moo tax ñu ne jëkkër ji mooy ki nga xam ne bi yadihi uqdatu nikaax ndax boo ko settantale dëgg-dëgg ci wàllu luxa bi nga xam ne ci alquran bi wàcc mooy bu ñu seetantalee ki nga xam ne bi yadihi uqdatu nikaax mooy zawju fa inna bi yadihi aqdaha wa ibramaha wa naqdaha wa inhidaamaha moom bu ko neexee ñu fasal ko su ko neexee ñu dindil ko su ko neexee ñu màbbal ko fa kama annahu la yajuzu lil waliyi an yahaba shay'an min maalil muwalliya lil ghayr fa kadhalika fi sadaq comme ni nga xam ne kilifa ak ndaw si mënta jël dara ci alali ki nga xam ne moom la yëlif di ko may keneen kadhalika itam ci wàllu cen gi suñu ko jël di ko may keneen maanaam loolu kon moom la ñuy wax foofu donte nag mën naa am ñeneen wax leneen su boobaa dañuy laaj ay dalil ci loolee ñu wax maanaam Amru ibnu Dinaar jëlee ni ci Ibnu Abbas fi alladi dakara allahu bi yadihi uqdati nikah qaal dalika abuha aw axuha aw man laa tunkaxu illa bi idni ñu ne jëlee ni ci Ibnu Abbas mu ne ki alquran wax ne bu baalee muy ki nga xam ne loxoom ci la nekk uqdati nikah mooy bàyyum ndaw si wala mbokkum ndaw si wala koo xam ne fii balaa ndaw see sëy ci ndigalam lay doon loolu jëlee nañ ko ci Ibnu Abbas Muhammad ibn Sirin ci benn ci ñaari waxam dafa wax ne mooy alwaliyu mooy kilifa ak ndaw si te loolu xam nga ne mooy mazhabu Malik loolu mooy mazhabu Malik bi nga xam ne ci la ñu nekk loolu te mooy waxu Shafii fil qadim ci mazhabu qadimam lan mooy ma axadam ci loolu mooy anna alwaliya huwa alladi aksabaha iyaahu falahu atasarrufu fihi bi xilaafi saairi maaliha ndax li tax ñu ne mën naa baare moom kilifa gi ndaw si alal jii mu am budul koo nag kilifaam googu du ko am moom moo ko fàggul moo ne ko kaay moo ko wutal jëkkër moo tax sañ cee tasarruf ci alal jooju noonu man naa am nag yeneen alal ci des moom du ko sañ waaye ji moom sañ na ko ci kon loolu waxu Maalik la borom bi tekki ne wa an taafu aqrabu li taqwa baale gi ak jéggale gi mu gën a jege ak ragal yàlla loolu nag jigéen ñi ak góor ñi ñëpp lañ ci wax
wa an ta'fu aqrabu li taqwa wala sax ñu ne aqrabuhuma li taqwa alladhi ya'fu ki ci gën a jege ci ñoom ñaar ak ragal yàlla mooy ki nga xam ne daa baale mooy ki nga xam ne fii dafa jéggale wala tansawul fadla baynakum borom bi ne bu leen fàtte ak rafetal guy am seen diggante wala tansawul fadla baynakum bu leen fàtte li nga xam ne mooy fadlu bi amoon seen diggante yow mi nga xam ne yaay borom kër yi wala yow mi nga xam ne yaay ndaw si ihsaan gi amoon seen diggante bu leen ko fàtte bu mu yàgg-yàgg ba ngeen fàtte ko wala tansawul fadla baynakum lu ci topp inna allaha bima taamaluuna basir inna allaha bima taamaluuna basir xam naa li ma wax ne ki nga xam ne bi yadi uqdatu nikaax loolu mooy zawju ala saxiix ndax kooku mooy ki nga xam ne bi yadi uqdatu wala xallu uqdatihi wa li anna alwaliya laa yasixu an yaafu amma wajaba lil marati li kawnihi gayra malikin wala wakil kon ñu wax loolu ñu ne maanaa jëkkër ji ci bopp moo sañ a baale moom moo sañ a jégale waaye du jëkkër ji moo sañ a jégale waaye du caagi ne moom mooy kilifa gi ndaxte kilifa ak ndaw si mënta jéggal kenn loo xam ne daa war ci ndaw si maanaam ñu ko war a jox ndaw si ndaxte moomut alal ji kenn wakiilu ko itam ginnaaw bi nag suñu borom daal di xemmeem lool li ñuy wax al afu mooy jégale wax ne képp ku ci jégale yaa gën a jege ak ragal yàlla ndax jégale googu ihsaan la li kawnihi ihsaanan mujiban li sharhi sadr wa li kawni al insani la yanbaghi an yuhmila nafsahu min al ihsan wal ma'ruf te doomu aadama ci boppam daa war a fexe ba moom du am dara ci wàllu ihsaan faaw buñ ne nañ jégale nañu baale rek xam nañ ne baale googu moo gën a jege ihsaan te jullit bu ne war naa fexe ba am li ñuy wax ihsaan mu teg ci moom borom bi subhanahu wa taala ne loolu bu mu yàgg-yàgg ba ngeen fàtte al fadlu alladi huwa a'la darajati al muamala ngëneel wala def lu rafet bi nga xam ne mboolem jëflante yi ci gën a kawe ci la bokk bu leen di ko fàtte seen diggante maanaam ndax ni borom téere bi waxee taysirul karimul mannaan wala taysirul karimul rahman dafa wax ne li anna muamalat annaasi fi ma baynahum ala darajatayn jëflante bi am ci diggante nit ñi ci ñaari daraja ci la nekk imma adlun wa insaafun waajib wa huwa axdul waajibi wa i'taa'ul waajib man ma jëflante ak Abo Ñas male mu jaay ma dara la war a am suñu diggante mooy ak maandu goo xam ne gu mënta ñàkk lay doon te mooy lan mooy jël naa alwaajib marchandise mi nee nga ma téeméer nga koy jaayee ma ne la kon téeméer a nga nii kon i'taa'ul waajib sama téeméer boobu may joxe waajib la ci man waaye moom mii itam bagage bi mooy joxe itam waajib la kooku mooy daraja bi nga xam ne moo gën a mooy daraja bu njëkk bi ci jëflante ci ak nit mooy joxe waajib nangu waajib joxe waajib nangu waajib wa imma fadlun wa ihsan wa huwa i'taa'u ma laysa bi waajibin wa tasamuh fi al-uquq wal ghadd mimma fi nafs beneen bi ci des mooy ngëneel ak def lu rafet te mooy lan joxe loo xam ne yow nekkutoon waajib xam nga jëkkër ji fi mu toll nii bu bàyyee alal jooju itam mu dem nekkutoon waajib ci moom waaye ihsaan la loolu moom la borom téere bi wax te muy wax joo xam ne si ju am solo la fala yanbaghi lil insan an yansa hadihi daraja walaw fi ba'd al awqat wa xususan liman baynaka wa baynahu muamala aw muxaalafa nee na nit ki wër ta bàyyi jëflante gu rafet googu ci benn waxtu rawatina nag koo xam ne seen diggante am na lu fi naroon xam yàlla ko dogalut mu soog cee teg nag inna allaha bima ta'maluna basir waaye nag yàlla ngi gis li ngeen di def su ko defee kenn ku ci ne la ngay def te muy loo xam ne si sa borom a tax nga di ko def suñu borom subhanahu wa taala gis na ko kenn ka nga xam ne ma ngay def leneen itam kazaalika suñu borom gis na ko ñu war a dugg nag ci aaya boo xam ne si wax ji ci nekk wax dëgg yàlla daa bari lool ba jéggi dayoo mënoon naa am sax ñu jaar ci noonu rek maanaam jàll waaye kon subaa du indi li nga xam ne moo nu tax a jóg mooy suñu borom danoo digal ne xaafizu na ngeen sàmmonte ala salawaati ci julli yi buñ ne na ngeen sàmmonte julli yi xam nañ ne julli farata yi la ñuy wax julli farata yi buñ sàmmonteeg moom defe naa juróomi julli ñoo am ñu nekk ci barab yëpp xam nañ ne juróomi julli moo am waaye nag borom bi daal di am geneen julli gum ci roppi daal ne rawatina gii nag salaatul wusta rawatina julli gii nag moom na ngeen ma ko sàmmal bu baax mi ngi mel ne kuy dem fenn ne aboo mu ne ko sàmmal ma daari jëpp rawatina kii nag waaw jàpp ci loxo kenn ne waa rawatina kii nag dégg nga kooku moom nañ ma ko sàmmal bu baax loolu moo tax ñu ne waaw googu bu mu doon salaatul wusta mooy gan
al wusta de mooy digg doomu na nga ma sàmmal daara yëpp rawatina boroom nangam gu digg doomu gi te loolu leerut bu ko defee nag ak xilaaf daal di am gu méttee métti lan mooy salaatul wusta Malik day ci Muwatta daa wax ne salaatul wusta mooy salaatu subhi mooy julli suba gi yàlla wax ne bu ngeen ma sàmmalee julli yi ba noppi rawatina ngeen sàmmal ma gii moom na ngeen ma ko sàmmal lu mën a xew bu mu dem Malik nee na mooy salaatul subhi defe naa loolu la njàng ci risaala Malik mi ngi ko toxalee wala toxalee nañ ko ci loolu ci Seydina Ali ak Ibnu Abbas hadis boobu noonu Ibnu Jarir nettali na ko wax ne dafa wax ne salla alghadaata fi masjidi albasra fa qannata qabla ruku' summa qaal hadihi salatu alwusta allati dakaraha allahu fi kitabihi xaafizu ala alsalawati wa salatu alwusta Ibnu Abbas dafa julli suba ci jàkkay Basra fële ca dañu wax al Iraq tey mu daal di xunuut njëkk muy ruku' bi mu noppee daan ne lii de mooy julli wusta lii mooy salaatul wusta daan ne mooy gi yàlla tudd ci alquran daal di jàng aay bi xaafizu ala salawaati wa salaatul wusta ñu tuxale ko ci beneen tariqa mu jógee ci Rabia jëlee ko ci Abil Aliya mu ne mas naa julli ak sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli suba biñ sëlmalee ma ne leen waaw gan julli la yàlla naan salaatul wusta ñu ne ma xanaa gi ñu doon julli léegi maanaam gi nga julli woon qablu Jaabir ibn Abdullah itam nee na salaatul wusta mooy salaatu subhi imam Shafii xam nañ ko nee na mooy salaatu subhi ñu ne ko sa dalil mu ne wa qumu lillahi qaanitiin alqunuut gi nga xam ne moom lañ tudd foofu xam nañ ne julli suba lay nekk ndaxte moom bu dee ci masab qunuut ci suba lañ koy def loolu moo tax nag ñu naan ko wusta moom julli suba pourquoi ñu naan ko wusta lan moo tax mu diggu doomu ñu ne bayna salaatayni wa rubaiyatayni maqsuratayni soo xoolee julli suba kenn du ko wàññi waaye boo ko xoolee ñaari jullee ku seq mooy timis ak gee bokk ci julli yi nga xam ne ñi ngi bokk ci julli guddi yi lañ bokk wala timis ak gee ci julli guddi yi lañ bokk waaw ganeen zuhru ak asr muy takkusaan ak tusbaar kooku ci yan julli lañ bokk julli bëccëg yi ñaareel bi itam dafa nekk ci diggante kon ñaari julli yoo xam ne ñaari julli yi ko seq dañ leen di béral dafa am ñaari julli yi ko féete ginnaaw yi ñuy béral ak yeneen ñaari julli yoo xam ne te ñoo nekkaat ci kanamam yoo xam ne dañ koy yelu ñaari yi ko jiitu ñu di ko béral mooy timis ak gee ñaari yi ci topp nga xam ne dañ ko war a yelu mooy tusbaar ak takkusaan loolu moo tax mu nekk ci digg bi moom ñu di ko tuddee salaatul wusta ba nag mu am lu mu wàññi ko mooy kenn du ko wàññi kon benn wax ngi noonu am ñu ne mukk mooy tusbaar ibnu abi zib jëlee nañu ku ñu wax zibarqaan ibnu amr mu jëlee ci zuhra maanaam zuhra bu ñu ko waxee zuhratum nu maabad lañ jubloo wax nee na dañoo mas a toog ci zayd ibnu saabit ab sahaaba la ñu daal di yebal usaama mu laajal ñu ko lan mooy salaatul wusta mu ne mooy tusbaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan julli ci waxtu tàngoor ñu jëlewaat ci urwatu ibnu zubayr mu jëlee ci zayd ibnu saabit mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli tusbaar ci waxtu tàng te mosumaa gis muy julli goo xam ne gën naa tar ci saxaaba yi julli googu nga xam ne daanaka daawul bari ñu koy fekk comme ni mu koy waxee waat ci kanam ci la suñu borom wax ne xaafizu ala salawati wa salatul wusta na ngeen sàmmonte julli waaye na ngeen rawatina salatul wusta ñu ne waaw pourquoi ñu ne wusta kon ñu ne inna qablaha salatayni wa ba'daha salatayni li ko jiitu ñaari julli la ñëw ci ginnaaw itam ñaari julli la tusbaar yan ñoo ko jiitu féete ko ginnaaw gee ak suba yan ñoo ñëw ci ginnaawam takkusaan ak timis kon moo tax ñu ne salaatul wusta Zibrqaan moom mu tudd léegi nee na am na kuréel ci Quraysh Zayd ibnu Saabit da leen romb fekk ñu dajaloo ñu yebal ci moom ñaari xale di ko laaj salaatul wusta saxaaba yi dañoo xiroon lool ci xam lan la yàlla wax ci barab sàngam mu ne leen mooy tusbaar daan na leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu digg tàngoor la ko daan julli su ma faan geestu ci ginnaaw bi benn sàppe dong lay am wala ñaari sàppe ñu ne waaw ana nit ñi ñu ne ña nga ca seen marché yi di commerce ñenn ñaa ngay nelaw waaw tàngee dëgg jàkk ji nga ñëw fi maanaam benn sàppe ngay am wala ñaari sàppe ngay am ñu ne loolu moo tax comme que gars ñi dañoo bëgg a nekk nelaw rek wala ñu nekk ci maanaam marché ba di yokkal ma jaay la ñu ne leen kaay leen ngeen sàmmanteeg salaatul wusta
dégg nga ndax julli gu foor la. Zibalqaan moomu bu ma ko waxee mooy Amru ibnu Umayya ad-Damri amul benn saxaaba nag bu mu dab li gën a wóor mooy li mu nekk li mi ngi ko jëlee ci Zuhratu ibnu Ma'bad ak Urwatu ibnu Zubayr. jëlee nañ ci ñenn ci saxaaba yi ñoo xam ne wax nañ ne mooy tusbaar ku mel ne Ibnu Umar ak Aïcha ak Abu Saïd waaye nag ak waroo daa am ci ak wuute daa am ci maanaam ndax loola lañ jëlee ci ñoom wala leneen lañ jëlee ci ñoom. mooy wax itam Urwatu ibnu Zubayr waaye riwaaya la itam ci Abu Hanifa rahimahumullahu jamian. am ñu ne mooy takkusaan waaye ñi ne mooy takkusaan Tirmidi yu nee na qawlu akthari ulamaai sahaaba rahmaani rahim. kon Tirmidi yi wax na ne loolu mooy tusbaar mooy takkusaan ñi gën a bëri ci borom xam-xam yi sahaaba yi loolu la ñu wax. al-Qaadi al-Mawardi di borom xam-xam mag nee na qawlu jumhuri taabi'iin. kon loolu def naa insha allahu taala mooy liy gën a wér moo tax Ibnu Abdul Bar di ab maliki yu nee na ñi gën a bëri ci ulamaul xadis yi dañoo wax ne mooy julli takkusaan. loolu jëlee nañ ko ci Seydina Omar jëlee ko ci Seydina Ali jëlee ko ci Abdullah ibn Mas'ud jëlee ko ci Abdullah ibn Omar jëlee ko ci Abu Hurayra soxna yonente bi jël nañ ci ñaar Abu Habiba ak Umu Salama wala sax ñett ak Aïcha ñoo ñëpp li gën a wér ci ñoom mooy ne maanaam mooy julli takkusaan. loolu itam mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal moo gën a wér itam ci mazhabu Abu Hanifa waaye Ibnu Malik mi nga xam Ibnu Habib mi nga xam ne ab maliki yu la itam loolu la tànn. lan mooy sun dalil ci loolu sun dalil ci loolu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yawmal ahzab ginnaaw boo xam ne yéefari sonal nañ ko lool dafa am ay métti yu mu jànkonteel yu bëree bëri mu daal di noppi daan ne shaghaluna an mooy julli takkusaan. dalil bi mooy li ma wax léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yawmul ahzab bis bu metti la ci biir l'islam ñu jàng histoire xam nañ ko dañ koo soxlaal ci ay tartar ba julli wut takkusaan mu daan ne yàlla na yàlla feesal xoli yéefar yi ci aw sawara ak seen i néeg ñoom day soxlaal nañ ma bu julliwu ma an salaatul wusta daal di ciy teg salaatul asr ginnaaw bi mu julli ko ci diggante timis ak gee ci diggante boobu la ko julli loolu rawahu Muslim hadis la boo xam ne Muslim moo ko génne Shaykhaani itam génn nañ ko muy maanaa Muslim moom mi ma tudd léegi ak Bukhari Abu Dawud loolu la génne Tirmidi yi ak Nasaa'i ak ñeneen ñu bokk ak ñoom ci borom Masaani bi ak sunan yi ak Sahih yi loolu la ñu wax nañ ne mas nañoo laal Sayyidina Ali ne ko lan mooy salaatul wusta mu ne man day fajar laa ko jàppoon wala julli suba ba benn bis ma dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci yawmul ahzab muy wax ne shaghaluna ani salaatul wusta salaatul asr. kon texte yooyu day wane ne maanaam jëmtalut lu bokkut ak ci ne mooy julli takkusaan bokk na ci lii wane ne mooy julli takkusaan mooy yeneen texte yi nga xam ne dañoo ñëwaat di wax ne képp koo xam ne julli takkusaan da laa faat dafa mel ne ki yow sa waa kër yëpp dañoo xëy faatoondoo wala sa alal ji nga amoon lépp ñu xëy lépp jeex loolu kon day wane ci ne maanaam julli la goo xam ne te kenn warta bàyyi muy jàll waaye dañ ko war a sàmm. am ñu ne déedéet lu takkusaan de mooy timis Ibnu Jarir wax jooju net li na ko jëlee ko ci Qatada ñu ne lan moo tax ñu ne kon wusta la ñu ne bayna rubaiyati wa sunaaiya la nekk wa bi annaha witrul mafrudat mboole mi ñuy julli te mu nekk ay farata moom dong moo ci nekk lu tóol bu dee suba ñaar la tóolut bu dee tusbaar waxi nopp ñeent la waaye moom dong moo fi nekk beddee ko ñu di ko julli ñett su nga xam ne daa tóol ñaareel bi itam suñ ko seetee dañuy gis ne day nekk ci diggante ay rubaiya ak li ñuy wax sunaaiya ndax li ko féete ginnaaw mooy tusbaar ak takkusaan li nga xam ne moo ko féete kanam itam mooy gee ak suba benn bi maanaam ab sunaaiya la ak li nga xam ne ñëw na ci ay ngëneel yu wane maanaam dañ ko war a julli dañ ko war a sàmm. am ñu ne déedéet gee la julli gee loolu Ali ibnu Ahmad ci tafsiram loolu la ca tànn am ñu ne du genn julli gu ñu xam maanaam yéen a ngi fi nekk naan suba la ak ñee naan da du julli bi ay niha ak julli la daal ci biir julli yi waaye xamuñu ko noonu dañ koo lëm comme ni nga xam ne laylatul qadri yi dañ koo lëm ci biir fukki fan yu mujj yi ci ramadan wala ci biir at mi wala ci weer wi ñun loolu lañ ci àtte wax jooju ma wax nettali nañ ko ci Sa'id ibn Musayyib ak Naafi' mi nga xam ne fii mawla ibnu Umar la woon Naafi' moomu defe naa xam nañ ko ci wàllu qiraa moo jàngal imam Malik li ñuy wax qiraa am ñu ne mooy julli yëpp la julli yëpp mooy salaatul wusta ibnu Abdul Bar tànn na wax jooju waaye nag ibnu Kathir nee na wax dëgg yàlla wax jooju tànn gi mu ko tànn man jaaxal na ma loolu ndax benn dalil nekku ci du alquran du sunna ànd ak nag muy borom xam-xam boo xam ne ku yaatu ak gis-gis la am ñu ne
mooy julli gee ak julli suba ndax yooyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci xadis mu ne naafiq yi julli gi gën a metti ci ñoom mooy julli gee ak julli ak suba ndax heure yooyu dañuy day nelaw kenn mënu leen a gis daane waaye walaw ya'lamuna ma fihima la atawhuma walaw habwan buñ xamoon li ci nekk ci yool donte dañuy raam di ñëw si ci jàkk ji danañ ko def loolu la yonente bi alayhi salatu wasalam wax daan ne asqalu salati ala al munafiqin salatu al isha wa salatu subh julli gi gën a diis tusbaar mën nañ ko julli taksar mën nañ ko julli du diis ci seen bakkan waaye ndaxte naafiq yi jamono booba noona buñ leen dee gis ñu def buñ leen gisul ñu bàyyi ndax tusbaar gi ak takkusaan gi yooyu nit ñi dañoo nekk ci bét boo julli ñu xam ko mooy fajar moom mën ngaa bañ a xam kenn ku julli see ku julli siwul loolu moo tax daawuñu julli si kon ñu ne googu mooy julli gi nga xam ne moom la ñu sàmm la ñaari julli yooyu am ñu ne mooy salaatul jamaa julli mbooloo gii la ñuy wax salaatul wusta dañ ko war a sàmm am ñu ne mooy julli ajuma kat ndax sun borom moo ne ida nudiya lis salaati mi yawmil jumaati foofu salaat la ko jullee mais man ida nudiya lis salaati mi yawmil jumaa maanaam doonte moom wax dëgg wax su nekku fi waaye moom lañ ko jàppe am ñu ne mooy salaatul xawfi julli ragal ci boppam mooy li nga xam ne mooy salaatul wusta am ñu ne mooy tabaski am ñu ne mooy yoor am ñu ne mooy wiitar am ñoo xam ne dañ ne waxuñu ci dara ñun loolu ñuy wax lépp dara lañ ci wax ñun daal dañoo tawaquf lañ def parce que ñun gisuñu ay dalil yoo xam ne mën nañoo lëngal bii ci bee ñaareel bi itam lii ngeen di wax ijma musu ci am saxaaba yi naka jekk ak ijma musu ci am seen diggante ci loolu moo tax Saïd ibn Musayyib daan wax ne mbooleem waroo gi ci nekk mi ngi nekk ci diggante suba ak waroo gi feneen la nekk waaye nekkul ci diggante suba ak takkusaan moom maanaam foofu la affaire bi nekk moom diggante benn muy suba mbaa muy takkusaan moom te nag gis nañ ay addila yu leer yu wane ne takkusaan la kon defe naa nun foofu la ñuy mujj dañ naan daal insha allahu taala julli gi yàlla wane na ngeen sàmmoonteeg moom te julli ko te bu ngeen sàmmoonteeg yëpp ba nag waaye rawatina gii moom lu métti métti na ngeen ko julli si kooku dañuy wax ne kon mooy salaatu al asr wa qumu na ngeen jub lillahi qaanitiin maanaam qaanitiin mooy lan mooy qaanitiin mooy xaashiin daliliin bu ngeen dee julli si bu leen di ñëw di yor maanaam comportement boo xam ne si day wane ne yow mii da ngaa nekk ku màgg fi kanam yàlla waaye booy ñëw na nga yëg ak torox ci sa bopp xam ne yaa ngi nar a taxaw ci kanam ci nga xam ne moo la bind moom maalikal mulki ci moom nguur yépp ci la yilif te nga nekk benn pàcc bu tuuti ci lim moom nga yëg ak torox jamono bi nga xam ne moom nga ñëw moo tax mu ne wa qumu lillah qaanitiin ni ngeen jug jëm si ci yàlla te fekk booba qaanitiin yéen a ngi nekk nit ñoo xam ne fii ñu mokk ngeen julli ci boppam koo xam ne da ngay wootewu naan ab jullit laa deel julli laa wax waaw koo xam ne da nga ne julli laa dama ne ngay julli ibnu Mas'ud nee na damaa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ban jëf moo gën ci jëf yi mu ne ma as-salaatu fi waqtiha julli ca waxtu wañ ko war a defee kooku jëf yépp moo ci gën ma ne ko bu ca topp mu ne ma jihaad ci yoon yàlla ma ne ko bu ca topp mu ne ma topp sa ñaari wajur daat ne yonente bee ma ko net li su ma ko wéyoon di ko continuer di ko laaj dana ma dolli waaye foofu laa yem ak moom Mahmoud Mbeng kon julli du loo xam ne kum neex def kum neex bàyyi yow daal ndegam nee nga ab jullit laa te muy dëgg ci yow del julli wa laqad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun maalumu nifaq ñëw na ci xadis bu wér ibnu Mas'ud ko nettali su ma juumut nee na jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësta tardé julli mbooloo ku dul naafiq boo xam ne ñëpp xam nañ ne naafiq la daa ne benn waay sax daana tawat saxaaba yi liñ bëggee woon julli mbooloo kenn daana ci tawat ba nga xam ne bu ñu ko indi jàkk ji da ngay gis ñaar di ñooy jàpp ci loxo bi kii jàpp muy direeku ñu di ko diri ba nga xam ne dana fexe moom ba am ab sàppe ci biir sàpp si loolu day wane rëyaayu woote borom bi subhanahu wa taala mu nekk loo xam ne si nag saa boo xamee ne si doomu aadama sànk na ko mu sànk leneen kooku moom min baabi awla su ko defee wa qumu lillahi qaanitiin day wane ne julli lu foor la day wane ne julli lu rëy rëy la ci kanam suñu borom subhanahu wa taala ndax kat julli boo gisee as-salaat ñi ngi ko jëlee ci sila
mooy rapport bi dox diggante nit ki ak yàlla. waaye yow soo julliwut lan moo lay jàppale yàlla lu mu doon lu mu ana lan moo lay jàppale yàlla bi nga kàbbaree sa kàbbaru armal jàkkaarloo ak sa borom subhanahu wa taala di jàng fatiha mu noppi nga jekk ak aw saari da ngay am loo yëg ci sa bopp loo xam ne da lay wóor ne maanaam bànneex boobu mënoo koo jëlee feneen fu bokkut ak moom ndegam nañ war a jullee yaa ngi koy jullee laa wax ndax julli dëgg bu fekkee ne wér na dana dox diggante nit ki ak lépp loo xam ne te lu ñaaw la comme ni ko alquran waxe inna salata tanha anil fahshai wal munkar julli ordonnance la xam nañ ko bind lan lay faj mooy day tax doo mën a def lu ñaaw kon su ma jullee ba pare taxaw ci buntu jàkk ji jigéen romb ma ne ko kaay mu ñëw ma wax li may wax ba àggal te dara lu ci jëm fenn nekku ca day war ne maanaam maa ngi doon julli waaye ba léegi du gii de moom bukkut ak gañu wax julli giñ naan tanha anil fahsha de bukkut ak sa gos gi moom naa muy geneen waaye du gii moom kan ci ñun ma tàmbalee ci sama bopp moo yëg ci boppam ne ba mu tàmbalee julleegi léegi gis na ne maanaam lu ñaaw ci boppam da ko seexlu wala lu ñaaw ci boppam man su demoon ba di ko waaj def day yëg ci moom ak du ko man sax suñ demee ba yëg loolu nañu wóor ne julli gi ñu julli mi ngi baax mais feeg yëguñu loolu nañu wóor ne julli gi ba léegi des na ndax suñu borom moom ay waxam du dañ dara du ci dañ ndegam tabib wala médecin bi nga xam ne wóolu na am njàngam moo naan la lii nangam lay faj nga dem jëfandikoo ko dikk mu ne la nama la ko waxoon nga ko defewut soo illaa li ma waxoon du dañ ana yàlla mi ne julli ko def dëgg te nañ ko war a defee doo mën a tey def lu ñaaw te waxtu ne li ñu seetlu mooy li ëpp ci jullit ñi waaye julli yoo xam ne daanaka du julli wallahi duy julli goo xam ne yow du la tee geestu julli goo xam ne du la tee wuyu portable julli goo xam ne maanaam da ngay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana julli ba noppi julli gi dañ koy taxañ ba noppi ngàdd ko ci kanam bi bopp bi du ko yëkkatiku lu toll maanaam bopp bi du ko yëkkatiku lu toll nekk feebar parce que daanaka ñaawal borom bi rek la taxaw ci kanam yow seet loolu boo taxawoon ci kanam président mu am lu mu lay wax lu ko ñor wala nga di ko wax lu la ñor yow Abdoulaye Wade ngi nii ma jàkkaarloo ma di ko wax naan ko gis nga sunu dëkk bee dafa manqué am ndox gis nga sunu diggante boobu bi ma koy wax loolu su ma fi nit doon woo sax du ma ko dégg bu ma leen nettalee ne leen saxaaba yi am na ci ñoo xam ne ci biir julli lu leen ci doon dal loo xam ne dañuy pare door a yëg ne dal na leen daanaka du ngeen ko mën a gëm sax am na ci koo xam ne ba ñuy dagg tànk ba dañoo wax ne na ngeen fexe ba bàyyi ko ba mu julli parce que dafa ragal waaye bu xasee dugg ba ci biir julli moom teewlu gi muy teewlu màggaayu yàlla subhanahu wa taala dana dox digganteem ak muy yëg yeneen ndaxte ñaari yëg-yëg amut ci biir julli ga la ñu dagg tànk ba tipp bi mu sëlmalee ba pare lay soog a xam ne dañoo dagg tànk bi mu gis tànk bi lépp di sotti deret mu yëkkati ko di ko foon naan ko wallahi ma mashaytu biki ila haramin giñ naa ci yàlla mosuma jël sama tànk di ko dox jëm ci lu haram ñooñee ñooy ay jullit ñooñee lañ yar ci iman ba nga xam ne buñ taxawoon kàbbar di julli xasan ali yi bu masaan di jàpp rek kanam gi day sensé jàpp dong boog masaan di def kanam gi day soppaliku soo ko laajee ne ko waaw yow lu def nii sa kanam gi mu ne atadri man sa aqifu bayna yaday est ce que xam nga ci mën a taxaw ci kanam ku mu doon est ce que xam nga ko maanaam kii moom lépp ci lay contrôler nga xam ne moom li ëpp ci li muy xool ci yow mooy sa xol kooku nga nar a taxaw ci kanamam tax borom bi mu naan texe na al muminuun daa wax ne alladina hum fi salatihim xaashiuun ñi nga xam ne dañuy am xushuu dañuy am ak toroxlu ci biir seen julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca nekk xayru misaalin daf daan julli di jooy ba nga xam ne am na bis boo xam ne te day julli ba agsi ci in tuazibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al azizul hakim munu koo passé mel ne moom la ñuy waxal te alquran saa boo ko day jàng su fekkee ne bëgg nga cee waaroo jàppal ne yow la yàlla lay waxal damir yëpp jëmal ne yow jàppal ne yow mii la ñuy waxal loolu bokk na ci li nga xam ne dana la ci dimbale maanaam wa illa danañ di julli ba sonn buñ demee ci kanam yàlla itam duñ ko mën a wax ne que dañ doon julli dëgg la doon nañ julli waaye est ce que mooy julli gi nga xam ne lañ doon julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne ñun ñëpp jàng nañ ko mooy xadisu al musiu lis salaa benn waaye boo xam daa dugg ci jàkk ji daa dem fekk këppal fa daa dikk ba kon yonente bi ne ko irji fa salli fa innaka lam tusalli demal nga julli woo de waa ji dem julli këppalaat daa dikk ba kon yi mu ne ko irji fa salli fa innaka lam tusalli demal julli woo mu demaat ci ñetteelu yoon ba mu julli def na mu bëgg a nuyoo si ñu ne ko demal julli ji mu ne wallahi walladi ba'athaka bil haqq la uhsinu ghayra hada giñ naa ko ci yàlla mi la yónni ci dëgg lii dong laa man mënuma leneen yonte bi ne ko kaay mu ñëw mu ne ko gis nga boo taxawee di julli
na nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp nga ne allahu akbar nga jàng lu la jàpp ne ci alquran boobu jàngee Faatiha ba noppi nga jàng lu la jàpp ne ci alquran soo noppee nga sëgg jàpp ci say bëti woom ba mu wóor na ne jàpp nga say bëti woom sa gannaaw gii buñ ci tegoon kaasum ndox du daanu ndax daa yemoo nga wax la nga ko war a wax te settantal ko nag laa wax maa ko ci dugal nga settantal ko looy wax subhaana rabbiyal azim tudd naa sellu sama borom mi gën a màgg lu dul moom ñu bëri dañ ko wax ci seen làmmiñ waaye du jaagi ne lu ñuy bàyyi xel la nga taxaw fa ab diir boo ko mënee wax lu mat fukki yoon wala nga tax lu ko gën ba def kenn limité wu ko wala limité gi du lu war nga siggi taxaw bul ji itam bul demandoog moom bàyyil ba mu teg ab jaam ci suuf ba pare nga soog a ñëw lu jafe la jàngalee ko gën a yomb def ko ndax su fekkoon ne ñun lu ñu jàngal lu ne ñu daal koy pratiquer léegi duñ ko fàtte mais li ñuy jàngal ci téere yi nazar yan lay doon théorie la mais pour nga pratiquer ko dëgg-dëgg ndax loo bëgg bañ a fàtte da nga koy pratiquer maanaam soo ko pratiquer rek doo ko fàtte day mujj sa cër yi dañuy lax waaye am na ñoo xam ne ñoo tàmm julli baaxul tàmm ba nga xam ne buñ jullee ci ginnaaw nit koo xam ne day jéem a settantal alquran wala muy jéem a guddal sax buñ noppee kuy taral lañ koy jàppe waaye nit ñi xaw nañoo dee waay kii jàng na fi sumur wala mu jàng fi ñaari wala ñaari sumur dëgg la julli kenn du ko guddal ba mu gudd lool ba war a rey nit ñi waaye itam kenn du ko gàttal lool itam mi ngi mel ne kenn ku ca rek xasaba ali yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli timis wax naa la ne jàng na ci suratul araf ñaata la bari na trop mën na ñaari isib fu ma juumul mën na ñaari isib wala maa ngi ñaari isib ak nisif fii bu mu fi kàbbooroon jàng fi maanaam suratul araf du julli seeti julli fi timis laa la wax saafaat jàng na ko jàng na ci suratul tuur tusbaar moom bu ko daan julli bu la neexee nga dem baqiya diggante baqiya ak jàkkaam ji kenn xamul nu mu toll da nga fa dem dellu si waat fekk ko ci rakka bu njëkk kooku moo xam kim taxaw kum doon taxawut ci kanam nit te ci kanam yàlla la taxaw xanaa lu bon bon yow jaam bi nga war a may yàlla ci sa baxtu ci sa bopp ab diggante boog waaye li gën a metti mooy al julusu ma Allah dafa metti toog ak yàlla loolu maa ngi man mi di ko wax ak ñi ñëpp ñoo ci yem kenn ku ne xam nga ne toog fii nii rek kenn nekkul ci jàkka ji nga nekk fi ne yow dong di wit li ko yàlla lu jafe la soo déggoon fii ay coow rek nga daal di jug fekk leen maanaam wét li ko nit moo lay gën di neex ngay wét li ko yàlla xoolal ci seetaan match bi ni mu ci concentré woon rawat ni ñu waaj a dugal léeg-léeg nga gis ko xam day jub ba bu amee lu ko mën na boobu sax mën naa toj daf ko koy teewlin woo xam ne bi yow mi nekk ci peggam bëgg a wax sax danaan la boo seetaanu génn mañoo fii dañu fi la hawla wala quwwata illa billah gis nga doomu aadama bu xasee bëgg dara ñoo ko tey ñun ñoo gën a mën a teewlu parce que ni ñuy teewloo marché yi mën nañu ko teewloo yàlla day gis nit koo xam ne bal ba bu doon waaj a dugg te dugg de moom xanaa nga bañ a nekk ci fekkam waaye day mel ne bu ko moo koy far pour bu mënoon a dóor kii bi rek mën naa toj télé bi ngir bëgg ko moom mu far jàllale ko benn yoon teewlu yooyu la ñu amul ci suñ julli wax dëgg yàlla leneen danoo gën a ñor suñu yàlla ñoroon loolu dana fi am mais loolu yàlla moo nu ñur a bi kulli siraatin suñu borom ñurunu laa wax genn wet nag ngay gis koo xam ne si day siraanu mat si ñu ne ko añ bi yow la ñuy xaar mu ne añ leen baax na dana ab moom noppee dana añ continue mos ngay gis koo xam ne ñëw na ci jàkka ji ñu naan ko yow la ñuy woo mu wax lu mel noonu ku ci doon ba wujj jàkka ji ne yow la ñuy xaar de fii da ngay daal solaat fi daal def dëgg la loolu fii jaani min aaxar waaye ni may waxee ci laa bëgg a dugg yooyu nag moo nu jàpp te kenn duñu ci yar léeg-léeg gis mag moo xam ne fii wala ndaw loo xam ne bu jullee ba àggal da ngay jàpp ne julli wut sax julli wut feeg ni ngi jullee noonu nag nanu meloon démb la ñuy xel di mel rek waaw nanu meloon démb moom la ñuy xel di mel rek dara duñu ko soppi du ñu changé la bu ñu waxee ne ñu ngi julli kay mais lu ñu soppi ana lu ñu soppi soppi ñu dara li goo xam ne yow boo noppee léegi nga defaat ab garan place fii jëw yi tàmbali rambaaj yi tàmbali maanaam fen yi tàmbali ci même base bi nga doon jullee ay la julli gi du muy jëriñ kon faw taqwa di am ci biir julli gi pour julli gi mën a jëriñ wa qumu lillahi qanitin bu ngeen dee jug ni ngeen ne cell bu kenn wax xam nga bu njëkk ci njëlbéenu lislaam dagonoon na ngay julli soo demee ba ci biir nit ñëw ne la ñaata rakk nga am nga ne ko ñaar continue say julli loolu daganoon na léeg-léeg ku ñëw daal ne ñaata ngeen am ñu ne ko am na ñaar ñu ne ko am na ñett soog a ànd ak ñoom ñu ne wa qumu lillahi qanitin xanaa léegi julli soo ko xasee ba nekk dootoo sañ a wax moo tax
benn sahaaba ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko muy julli mu nuyu ko bi mu ko nuyee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fayu ko muy ibnu mas'ud bi mu noppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko nga baal ma de julli dafa am lu ci nekk loo xam ne day soxlaal nit ki boobu du mën a fay kenn mooy ba nga xamee ne wax nañ ne léegi wa qumu lillahi qaanitiin léegi xusuu gi nga àndal ak toroxlu gi mënatut a ànd ak di wax fa in xiftum bu ngeen demee ba ragal fa rijaalan ngeen dox ak seeni tànk julli aw rukbaanan wala ngeen war fa in xiftum bu ngeen ragalee fa rijaalan maanaam na ngeen dox ak seeni tànk aw rukbaanan wala ngeen war loolu mooy lan day wane ne julli dañoo war a sàmmoonteeg moom doonte dañoo àgg ci xaala bi nga xam ne moo gën a dansé ci xaala yi ndax dee mën na faa juddoo mooy dañoo nekk ci toolub guerre jàkkaarloo ak noon yi nga xam ne dee doo nga fi sës dañuy bàyyi julli ba suba ba àgg ci kër ga ba gën a noppalu mukk julli leen de fari jaalan benn ngeen di daw de julli gis koo xam ne foofu sax dagan comme borom tee ni ñu ko waxee dagan na ngay dëbbu paaga sax di julli nan karal te fekk yaa ngi julli jàppal bu mu la rëcc te fekk yaa ngi julli na nga fexe ba yow am teewlu googu rek saxaaba yi noonu lañ ko daan defee ak salaatul xawfi kenn ku ne xam na ko julli ragal ñu organiser ko ci anam goo xam ne gu doy waar la ñu def ko ñaari sàppe téeméeri nit masalan juróom fukki yi jàkkaarloo ak noonu bi imam ànd ak yeneen juróom fukki yi des ñuy julli xanaa genn salaatul xawfi gu ma fi ma soon a wane fii ci jàkk ji boo xam ne si buñ la ko jàngalee ci nga xam ne l'islam moo mën a organiser mbir nga xam ne buñ ko defee ñaari sàppe imam nekk ci kanam léeg-léeg bu fekkee ne daa tar lool moom duñ ko mën a def ñaari sàppe maanaam duñ ko mën a def benn sàppe dañ koy def ñaari sàppe benn ba jàkkaarloo noonu di xeex ñi des di julli bu imam amee benn rakka daa di toog daal ne leen nii junj leen ñu jug àggale ñoom li ci des ñu dem fa leen ne àggale li ci des suñ noppee dem fa seen morom yi taxawoon ñu taxaw fa seen morom yi ñëw imam àggale leen benn rakka bi ci des ñoom buñ noppee daal di fay waaye léeg-léeg suñ ko bëggee def benn sàppe masalan ñaari sàppe lay doon imam nekk ci kanam su imam rukkooyee ñoom ñépp rukkoondoo bu imam siggee ñëpp duñ demandoo de sàppe si ci kanam ñooy dem ànd ak imam ñi des jàkkaar rek noonu di leen xool su ñooñu jógee kasanteeg ñee di dem nga xam ne noonu yi mënu leen jaar fenn ay kayfiyaat yoo xam ne te daanaka mat na fukk wala ñaar fukk yoo xam ne benn bu ci ne bokkut ak sa morom noo xam ne danañ mën a fexe daal ba moom julli moom duñ ko bàyyi moom su fekkee ne axtaru xaalatin maanaam xaala bi gën a garaaw ci lañ du bàyyee julli waaw ku nekk ci sa biirum nee na climatisé ko ne duma julli foo ko mën a teg tegu ko fenn laa wax fa ida kunta fihim fa aqamta lahum alsalaa faltaqum taifatu minhum maak wal yaxudu aslixatahum nañu téye seen ngànnaay dañuy julli téye seen ngànnaay fa ida sajadu falyakunu min waraikum wal taati taifatun uxra lam yusallu falyusallu maak pourquoi mu ne damaa gis bu ngeen gisee ma wax leen ngeen di jullee noonu mooy wadda alladina kafaru law taxfuluuna an aslihatikum wa amtiatikum fa yamiluuna alaykum mayla waxida yéebari fi mu toll nii ñu ngi naan nañ leen bàyyi bañ julli rek julli moom bu ñu jaxasee nekk bu ñu rukkoo yore ñu songew ne leen benn yoon fa yamiluuna alaykum mayla waxida waaye naa leen ko organiser ba nga xam ne duñ leen mën a song ci benn côté saxaaba yi jamono boobu ngëm yàlla ngi fi waaye fi mu toll jamono ngëm yàlla nekkut fi waxuma ne nekku fi waaye bëriwu fi laa wax ndax ngëm yàlla gi gën a néew ci ñun rek mooy koo xam ne mi ngi julli mi ngi woor mi ngi natt asaka jeex na xalaas geer amu fi dara amu fi luy wane ngëm yàlla am na wala amut waaw leen luy wane ne maanaam ngëm yàlla fii lay dëggoo wala fi dëggoo ndax ngëm yàlla moom kenn ko ne bu ko ne ay wax waaw kenn ko ne mën naa wax ne gëm naa yàlla lu ci waay man li kenn daa dem ci sa xol ba xam nu mu demee ak kenn da laa teggoon benn natt buy wane ne su ngëm yàlla wér na wala wérul waaye am xasibtum an tadxulul janna est ce que da ngeen a foog ne da ngeen dugg àjjana wala ma yatikum masalu alladina xalaw min qablikum te lu mel ne la dalool ñu njëkk ñi daluñu leen massatuhum albasaau wa darraau wa zilzilu xata yaqulu rasulu walladina amanu maa mata nasrullah yonente bi jow ni mu gëmee yàlla bu demee ba naan mata nasrullah kañ la ndimalu yàlla di ñëw ngir metti mu ne ala inna nasrullahi qarib kon bu ngeen demee ba ragal gi jàpp leen na ngeen julli di dox wala ngeen war tey julli moo xam nag su boobaa jublu ngeen xibla moo xam jublu leen xibla foofu moom kenn sotti fi ab jublu xibla moom fa rijaalan aw rukbaana fa ida amintum bu ngeen demee nag ba am sécurité ngeen dem ba am kóolute nga xam ne guerre bi jeex na fadkurullaha na ngeen julli na ngeen fàttaliku yàlla mooy na ngeen julli kama allamakum ni mu leen ko xamale moom yàlla ni mu leen xamale maa lam takunu taalamun mooy su ngeen demee ba nga xam ne
su ngeen demee ba nga xam ne léegi sécurité am na wala kóolute am na su ngeen dee julleeti nag léegi na ngeen ko jullee ci ak xel mu dal fa idat ma'nantum fa aqimu salaa comme ni nga ko wax ci beneen barab bu ngeen demee ba am xel mu dal na ngeen jullee na ngeen war a jullee waaye moom julli moom du àgg ci benn xaala boo xam ne dañ koy bàyyi waaw du àgg ci benn xaala boo xam ne dañ koy bàyyi azaka mii dong koo ko bàyyi ca lislaam di dox na mu war a doxee tipp la ñuy def sa taxaw dekk ku fi mbooloo mu fi déclaré ne bàyyi nañ joxe azaka lislaam dana jóg ki jeeseen loolu ku ci bëgg am lu la leer da ngay laaj guerre ban moo njëkkoon a am ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guerre booba ma nga juddoo woon ci ñu bàyyi woon joxe asaka ne lànk duñ ko joxe Abubakar ñooñu la njëkk a xeexal ñu naan ko waaye ñii di wax laa ilaha illallah ñii di wax ashhadu mu ne loolu lépp wóor na ma waaye nag da yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxam ne nit ki balaa deretam mucc day fekk maanaam mu joxe aqal islam ji nga xam ne koo yor te ñii aqal islam ni yor wallahi la uqatilanna man farraqa bayna zakati wa sala giñ naa ci yàlla danaa xeex ku teeqale diggante julli ak azakat azakat julli gën a for moo tax faw nit ñi ñu xam ne ninkaane ya maanaam yi ñuy tudde ay loi te yàlla joxe ko kenn mënu koo far mënu cee dindi dara kenn mënu cee dindi dara laa muaqiba li xukmi kenn mënta wax ne yàlla lii nga kii man dama koy effacé kenn mënu ko laa mubaddila li kalimatillah kenn mënta sensé baati yàlla yi da nga fi indi jeneen alquran kay ko illaa ji moom feeg mi ngi fi dañuy julli te dañuy wax li ci nekk itam waaw fa in taabu wa aqamu salata wa atawu zakata fa ixwanukum fi ddin mafhumu charte bi maaruf kenn mën a xam na kama allamakum ma lam takunu taalamun defe naa aaya bi ci topp ci la ñuy taxaw insha allah walladina ñi nga xam ne yutawaffawna minkum gën koo gàttal fii rek walladina yutawaffawna minkum ñi nga xam ne dañu leen a faatal ñi nga xam ne yutawaffawna minkum ñi nga xam ne dañoo faatu ci yéen wala suñu borom subhanahu wa taala da leen a faat ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da leen a faat waa mooy jëkkër yi nga xam ne dañoo faatu wa yadaruuna ba noppi bàyyi azwaajan ay soxna ñooñu war na leen ñu dénkaane wasiyatan li azwaajihim foofu am na ñaari riwaay yu fi nekk ci qiraa am na ñuy jàng wasiyatan comme Hafs loolu lay jàng am ñu jàng wasiyatul li azwaajihim comme lu mel ne ki nga xam ne mooy Warsh loolu lay jàng wasiyatul li azwaajihim maanaam ñi nga xam ne dañoo faatu te bàyyi seen ginnaaw ay soxna fa alayhim ay yuusu wasiyatan an yuusu wasiyatan war na leen ñu dénkaane wasiyatan ak dénkaane ñan lañ koy dénk li azwaajihim maanaam dénk seen soxna yi ñu taqoog seen kër yi diirub at boo xam ne duñ génn mataan ila al xawli gayra ixraaj am at moo xam ne nañu dénk seen soxna yi ñu nekk ci biir kër yi te bañ a génn fa in xaraj na même buñ génnoon ci biir at moom itam ginnaaw boo xam ne idda ja nga xam ne moom jàll na fee ci ginnaaw jeex na ba pare fala junaha aleykum du ngeen am benn bàkkaar yéen kilifa yi fii ma faal na fii anfusihim bi maaruf leneen loo xam ne tàmbali nañ ko def seen bopp ñoom jigéen ñi ci di solu col gu jekk pour wane ne dañoo bëgg yeneen jëkkër yu bees ak yooyu yéen du ngeen ci am benn bàkkaar yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi ñi gën a bëri ci mu fasiru nag dañoo wax ne aay bi dañ ko folli aay bi dañ ko folli ndax aay bi ko jiitu woon mooy wane ne maanaam dañ ko folli mooy ñi nga xam ne seeni borom kër daa faatu ñoom dañoo war a xaar ñeenti weer ak fukki fan bu jeexee jeex na am ñu ne kenn folliwu ko aay bu njëkk ba ci waxam dafa bëgg a wane ne ñeenti weer yi ak fukki ni waajiba la daa war mënta ñàkk aay bii nag daa bëgg a wane ne lu dolleeku loolu lu ëpp ñeenti weer yi ak fukki fan yi nekk du waajiba waaye bu la neexee nga dénk ndaw si mu xaar ko fi su bu génnee dem nag du ngeen am benn bàkkaar yéen ñi nga xam ne yéen kilifa yi ci leneen loo xam ne ña ngi koy def ci ab taarool yi demee noonu kon wa ma zaada ala dalika fa hiya mustahaba yanbaghi fi'luha takmilan li xaqi zawji ngir gën a mottali li nga xam ne mooy aqi jëkkër ji ak sàmmonteeg zawjee gi wa dalilu ala anna dalika mustahab nee na liy gën a wane ne loolu dañ ko sopp mooy dàq gi yàlla dàq bàkkaar ci awliya yi bu fekkee ne dañoo génn te fekk at mi matagut fekkee ne dañoo génn te at mi matagut dàq gi yàlla dàq bàkkaar ci ñoom su fekkoon ne waru maskan bi maanaam nekk gi ñu nekk ci kër gi daa nekk lu war kon subaa du dàq ci moom du dàq ci ñoom bàkkaar loolu mooy li nga xam ne borom Tafsirul Karim Rahman loolu la wax soo ñëwaatee fi ci Ibnu Kasir nag nañ fekk yeneen wax yoo xam ne si xëy na waxtu wee tax ma bàyyi ko walil mutallaqaati mataaun bil maarufi wala fa la jël naa fa wallahu azizun hakim waaye dara nekku ci fii ma faala fi ansun bi maaruf wallahu azizun hakim bàyyi naa ko waaye wallahu azizun hakim defe naa jàll leeral nañ ko ba tey
aziz mooy koo xam ne kenn du ko not kenn mënu koo not mooy yàlla waaye xakim mooy koo xam ne fu mu teg mbir fa la dëkk maanaam walil mutallaqaati ñeel na ñi nga xam ne dañ leen a fase mataa bil maaruf mataa waxoon nañ leen mooy loo xam ne da nga leen koy jox ñu yóbbaale ko mu nekk maanaam mutaa loolu tege ci maaruf muy loo xam ne lu ñu xam la lu ñu xam ca urfa la xaqan mu nekk àq nag alal muttaqina ci ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ngir maanaam rek ngir jabru seen xaatir ak jox leen lenn ci seen uquq mutaa bii nag waajib ala man tallaqat qabla al masis wal fard sunnatun fi xaq gayriha kama taqaddam képp koo xam dañ koo fase te fekk masis maanaam ak sëy amagut kooku lay nekk waajib ci moom waaye nag farata lay doon bu fekkee ne wal fardu sunna fi xaqi gayriha kama taqaddam hada ahsanu ma qila fiha moo tax kii li mu fi indiwaat nii dama ko indi woon fële ci njëlbeen nga moo tax du jarmen ko baamuwaat ñeneen ñi nga xam ne si dañoo wax ne maanaam mutaa bi mënta ñàkk ñu ngi ko teg ci xaqan alal muttaqin nga xam ne suñu borom da koo def mu nekk àq ci ñi ragal yàlla te jàpp naa ne kenn mënta wax ne man du ma muttaqi ku ne muttaqi ngay wax te ku ne muttaqi rek mu ne xaqan alal muttaqin ku fi ne muttaqin rek ñu ne mu ne ana muttaqi ñu ne xaqan alal muttaqin kon te ñu mu wax ana lastu muttaqiyan suñu ko wax du ma man ragaluma yàlla soo ne damaa ragal yàlla ñu ne la xaqan alal muttaqin ne ragaluma yàlla ñu ne kon génnal ci lislaam moo tax ñenn ñu ne maanaam kon faaw waajib lay doon yi ñëpp rek ku fase sa soxna rek war nga koy def li ñuy wax mutaa kadalika niki noonu yubayinu allahu lakum ayatihi suñu boroom dana leen leeral ay ayatam mooy ay xududam mooy fi leen yemloo dana leen leeral lim daganal dana leen leeral lim araamal dana leen leeral atte yi nga xam ne moo leen di jarañ seen dund laallakum taaqiluun ngir ngeen mën koo xellu ngir ngeen mën koo xam man koo xamle man koo xam man koo xamle man koo xam di ko jëfe téere bi yàlla bi su fekkee ne noonu dana koo xam ba noppi jëfewuñ ko du am benn njëriñ waaye su fekkee ne xamuñu ko ñu mu gën faaraw suñ ko xamee jëfewuñ ay mbaam la ñu doon yoonu ay téere kama dalil ximaari yaxmilu asfara comme ashaabu tawrat masalu ladina xamilu tawrat suma lam yaxmiluha alquran buñ ko xamee ba noppi jëfewuñ ko mbaam yu yoonu ay téere lay doon diisaay ba la cay yëg waaye du ko jëriñoo su fekkee ne dañ koo ñàkk xam mu nekk musiba ci suñ kaw ndax dañ koo wàcce pour ñu xam ko alquran dañ koo wàcce pour ñu xam ko loolu la koy wane mooy kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatadakkara ulul albab kon yàlla ñu yàlla déggloo téere bi